Le fait que guerre la dé. Belégni. L'ambigolo pire que tout danou. Golo ya comme mom. L'ambigolo. Ok ouais. Yow xam nga way wi nek tay yow xam nga way wi lool la foy nako parce que nit ñi demone nañ ba wax ni retrouvaille amna yakaron nañ wa waaw entre le maître et l'apprenti yakaron nañ ko na wa legui ku ci apprenti bi tan ñom ñaar wa am ka est ce que du mama ko tagat donc apprenti bi tonton rek la wara nek non wa mais apprenti bu ne ci kaw maître fofu jaxaso na jaxaso may ma ñew deug biñu waxe retrouvaille Ablaye Wade da yak ndaje bi kan mam mo fekk ci radio tok ñu bassé ko bam saf mu jël la mu yoré yomb ak ay dog ak tout yap ak tout lepp mat mam jël souf xëpp ci kaw kenn du mam nak bassé ba deug la mam nak deug la té pourtant ci jamono jojé fekkon na tonton mom maki patate soddu patate bu tang bi nekk ci loxom di karim makéñ doon wut num ko dañaxé même boudé sax oyofal na libéré nako gracieux ko ben deug la genee na ko rew mi restituer manam bien yi nga xamni mom lañ jabotou wadde wadde gi yoron yep muy dello kon koko ci ay tanko négocier wa koy way mais mama ko bloqué c'est que mam dal mom mam tamit mam tamit na mom na xare paral de ñep duf li nga toy ciao uy ma opposant dans le sang daf ko bëgg mom dafa bëgg daf koy jaliser face à face corps à corps mama ko bëgg te yalla rek nak bam nekké ci ngor sa doon opposé sa merci beaucoup il était sa propre opposition acha suite ko tiñé ñëw ak ñi ci gis nga dialogue bi nga xamné japp nañ ko suba wa suba la dé Alhadji Amidou Kassé dëj na wax ji lu mu wax né na gis nga ciowal xaf li nekul né mënul né ordre du jour du débat non du débat dé décision ya jëf way koku messi dëgg yang may dégg dé hakay du débat kon ñi wax japp né affaireu khalifa sall dañ ko fa wara waxtané ñang patata non nañ tok xaar lolu du ordre du jour mais diver duma merci beaucoup duma nek diver monsieur le maire ñu dess ci walum politique ba légui ni ñewal ñin ci vox populi lu mu wax porte parole tidiane di pape malick si dëg na wax gi dé lu mu wax néna ñom tiwa won du jappalé ko xamné da ngay politique di neubatu politique di neubatu moy ko ragal na fess sa fo yap sa fo jeet togo waxo li nga bëgg amna fi ay exemple jarul tuddu tour nit ñoo xamni kenn xamul liñ bëgg na fess ah non ñom nenañu gis nga tiwa won ñom ay affaireu tedde ndiaxanaay jëlal position nga ne dama neutre la neutralité n'existe pas amul wa yalla ñëk far okay bam invité Moussa mu ñew Moussa da doon jall ak dalami ay dal sol ko ni rek dox ci top rouge pour jall borom bi ne ko rekil mu delu ginaaw ne quoi do simi dalé mu simi ñew waye bimu invité sama mam ki da simi dal la di gëna différence bi dé mu ne ko no solal wax da far nak da far dom pat ci sot la bok yalla da far ré ok dom pat gay nan dieu est juste o far da far kay far da far da far deug motax serigne bi ne ñin kuy politique di def ay affaireu jixi jaxa yoy ñom yeungu wun ci yoy ci waawon musu ci yeungu de ñom dal li ñu bëgg moy jëlal position nga ne ki la andal jeexna té dafa yomb sax waaw khalif bi nak limu wax leer bu makki ñëwé dañ ko gatandu comme nañuy gatandu bour lola na mobilisation bi saf na wuter ban ba ma demone fele dé té ko xuma dé fé mo mënu fa mobilisation mom fé fait monde dafa am borom non seulement titre foncier mais aussi ké dal lañ bëgg dal ké lañ bëgg dañ ko def fi wa kenen ki lañ bëgg dañ ko def fi deug pap malick siné même lek bi nga xamné mom le président bëgg mo koy commander xana né malick si mom mo koy commander bopam président waaw lu mu bëgg dal mom lañ ko top self service xana lool neex la self service tonton day gis mo go mais xamna ni bo demé bëgg na la sauce hein sauce capitaine waaw bonne capitaine hein no rule kay defo diko jeun no bari de andey mari no dama a peu près ni rek mbakhlu salum warna manam yo moko ci ko rod yow kay kula xol xamne ding koy jefandiko ak ay jeun ak yoy waaw ngey ke la ila kay ko xol xamne capitaine rek sauce petit pois rek yapp wala spaghetti wala roti kuy waxale xar ci mbedd bi ñepp di la sétane kay ñepp xam nañ ligay lek deug wal fadri ñew ak ñin ci pak la may
lak gi politiciens yi niñ ko songé metti na badul waaw waaw récupération ci malheureux commerçants yi liñ profito ñom di ci def seeni bagage récupérer dañuy politique lak récupération récupération politique la xom récupération lak lak récupération lak la récupération le témoin yi ni kay ñew ak ñin ci pakku lambay fan la jullé hmm tassan waaw serigne touba hmm kérok bam dajalé wa lambay ñu ñew tok hmm ak kaddom gi nga xamne yëkëti nako té ñëpp dégg ko moy dé leen liggéey ba melni do leen fi juggé waye dé leen jaamu yalla ba melni suba ngeen fi juggé wutali leen réewu tax jamono yu noor fekkon na amna ay cheikh am yu fa togon aha waaw ay cheikh mu daal cheikh yu fa togon ñoo ñu ci lañu tassaro ñom wa lambay waye pompier bi nak mo ñëk nek fi ñu nekkon pompier ay booru 1920 ay yag na waaw waaw all ak lu né fofu la lambay ji nga gis ni dal di kon duggé nak lambay fak lambay ji waye pak lambay bi mom 1983 lañ ko def kon yag mais anarchie gi mu nekké mom la kenn xamul lan la way neex def ñaari at yu ne mu lak motax ali nguyene lolé duñu ko nangu na dak waw le soleil yene kay na ginaaw lak ga pak lambay gis nga ko nguur gi nak gelatina ay mesure yal na way mom ay mesure nguur gi mom problème suivi la ñom ñoñu sax seen bop réew mi leen suivrul leen suivron ba légui lambay ñaw motax duñ suivre kenn libération ñew ak ñin ti garab yu bon ñi jaay ci Touba waaji japp nañ ko de waaji japp nañ waaw waaw digënté Touba ak Dakar gi lañ ko doon baara selemi alhamdullilah japp nañ ko de fi ci boru ponti deug rew mi quotidien ñew ak ñin ti nit yañi jaay nit ñi ñi jaay ci libi waaw président Macky Sall dal en tout cas fa gëna ci kaw tabal ci doy waaw deug lolo Moussa Tine nak bind na lettre président neena ko dañoo bëgg nga indi ab démenti bu officiel ci li ñi wax caisse d'avance bi mairie fi mossa jaar yépp nénañu dafa mossa am té ni lañ ko mossa jëfëndiko waye loolu du laaj wi lay laaj ni mais yow Macky dañ na la yow ñam nga ah oui mossna bu dé mosso démentiral na lér waw caisse noire simple comme copper gi nga xamni mom mo nekk ci balay bé nga koy jëfëndiko wax ñu taxi yi nga xamni ñom ñoo la may ba lu lay wax def xaliss té amul contrat mais say allié institution yi ñu jité té ñor ay caisse noire ñuy dépenser xaliss bi nu len neex kus nek war na ana bon loi ko santane kus nek war na jam te ñu ëppalé khalifa nak fouf waaw mo do Moussa Tine ko xaf nak say loxo la ne de fu mu nek ni ya ko duggal kasso ñam ba paré duggal ko kasso loolu lako wax ubi lettre bi ah da nga ñam ba paré duggal waji kasso nit ñamagul bu amé dañ waaw ñoo ñama dafa yagg ñam dé ñoo ñama do après bañ na du ñamal ñi nekk fé sam association ñoo ñama do le mouvement ñin ñamaguñ chaque jour ñu dajé ñu né amé ba ñu ñamaguñ ñin ñoo la waxon né la ci wala suñu mouvement légui baxna ba légui doyna ñepp ñuy wo naan ñu kon ñen ñamagulen mané ko say bo len ñamé ma bako bo tanké nañ ci kon bi di chomé té jappalé won Macky dina leen di bëgg di jappalé ci ko ba légui ñu ngi chomé ba tay dañu ñam dara né ngeen xol séne mbiru wa kër dal lañu nekk fum nek ni sen mbir bop mbiru bop ak sen keur ah batay bax mouvement ñim ñamagul batay deug le quotidien ñew ak ñin ci aéroport international bi les diagne bi ay jafé jafé ngi ba légui dé nénañ Air France dé ak Delta aeroplane gi yobul nit ñi ci Amérique dañu gëdd dé adé roi lér la la wax tél enquête yéne kay ñew ak ñin ci Dakaru Diagel Diop ruqbu lendam bo gis nit ñi ngi fay taxaw di joxogn wala di jonkon ah difa gaan way difa saw ci Dakar capital ndax ñak ay gaan way ci bir capital demal ma ci mairie rek ci capital wala tribunal yi wala Marseille mi dem ñul na mané la amuñu gaan way emergence fogué sa joxol l'observateur ñew ak ñin ti ndour walu bergane ginaaw ba mu toje bersi neena bekk na contane na comblé ah mo yow def ba du bekk def na info ndour mais du info mo doon l'observateur boko titéré wa youssou fessel na bersi wala bersi ba neex na du débat du xibar non kok du débat c'est pas une info jarul insiste sax xejna ni ko tej ni rek ndax ndour baye tedina bu yag ba mbir ma jexeli tedi para na ci baye commande xamul sax ni soirée ba amone xana nga demone ñokoy commande parce que tellement daf ko mine ci deretam la ndaysan jeufam da xam ndam da xam ndam tesbi tay andi capella de neena ben dom la ci baye mais ay mbokam dal en tout cas djel nañ bien yi te bien yi fi baye baye bari na di mom handicapé man ni le ba paré dem ba ci bir gemlo ko ne ko am nga ay doomu bay ah mom ci nok la dem ba ci bir agence bi ko don jox chaque fin du mois 300000 400000 le ko lok ay mbokam joxatuñ ko dal ta patchou li le te porte ñu né deet ni way kër gam nekkon mok ndayam sax légui né nañ ko gënal ndax kër ga jot nañ ko jaay ah tamit nak lool nak moy lan te mo légui wonu ñu ko ay doomu bay
té mbokay def lo manila kayit gi wone ne kay walou ndon certificat d'identité wone na ne mom rek la baye bi am ndessan kou dé rek ya perte fa njabo torox koku nak waruñu ko sétane musallam non non faaw ñu taxaw ci nak bakkañ solution ba ci kanam wa ci kanam inshallah rabba mo ngok man ci kanam di kaddu ki len xibaari faram faccu ko bu jappandi merci.